salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di amaat contentement dalalaat sëñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañoo bëggoon nga baaxee ñu si wàllu ubbeeku mais laata boobu ñu baaxee leen numéro yi ngeen xam ne mu ngeen see jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 numéro yi dinañ ko affiché si suuf écran bi képp ku bëgg a jot sëñ bi rek na nga woote si numéro yooyu sëñ bi bisimilah. 12000 sallallahu ala Muhammad laay ubbee. képp koo xam ne ñeme nga kurus defal ma tëjul ci benn barab nga def astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi téeméeri yoon nga def sallallahu ala Muhammad 12000 boo ubbeekul gisuma lu lay ubbi wallahi al azim gaaw na ci torop boo paree da nga jot ko waaye nag du ci yam da nga amug yiw te da nga amug barke waaw beneen bi si topp yi mag ñi daan nañ ko jëfandikoo inaa fatax naa la ka fatxan mubiin képp koo xam ne suñu borom man loo na ko na def leen ko sax laay wax bu leen xaar ba man waaw ndax jamono jot amatut te ubbeeku ñëpp ko soxla waaw ndax léegi moom nit ñi xaaj sañuy attante nga liggéey benn jotaay inaa fatax naa la ko fatxan mu biin yaa ngi ko liggéey 4444 nga teg ci sallallahu ala muhammad astafirullah salaatu fatiha nga teg ko ci 700 soo paree nga tëjee ko benn peru salaatu fatiha nga daal di ñaan sa soxla sa benn peru faatiya nga ñaan sa soxla incha allahu taala da nga ubbeeku gu gaaw ba yéem la mooy da ngay jàng li nga xam ne mooy inaa fatax naa la ko fatxan mu biin yaa ngi ko jàng 4444 nga jàng salaatu faatiya 700 tëjee ko benn peru faatiya nga ñaan sa soxla da nga ubbeeku si anam gu gaaw boo ko mënee nag nga def ko sabaan wa masaan da ngaa bañ at mi tëju ci liggéey ko juróom-ñaari fan suba gi ak bëccëg gi ak guddi gi boo ko defee incha allahu taala yow tëju moom jeex na ci yow dama bëgg ngeen ubbeeku dama leen di joxaat bu gën a neex dam bul dem liggéeyal ma faatiya alhamdulilahi rabbil alamin bu la neexee si ngay commencé bu la neexee nga commencé si bisimilahi rahmaani rahim nga liggéeyal ma faatiya ñaata yoon 4444 muy dam moom kese defal astafirullah téeméer nga defal ma faatiya loolee bal bu tàkk la boo ko defee tey suba di nga ko doole fexeel ma loolu nga jàppool ma ko juróom-ñaari fan ñi nga xam ne tey dañoo bëgg nag seen mbir yëpp di dox waaw wallahi na xansim dana dox def ko 41 jours bul def une semaine yow passé loolu defal 41 jours boo paree utal kurus gu bees teq nga saraxe ko ubbeeku nga de te ci wàllum kurus moom loo ci ñaanati yàlla defal la ci barke loolu na ko ñëpp bàyyi xel ndax am na solo ñi nga xam ne tey jii yàlla dafa dogal mënuñ loolu yëpp mooy ñi nga xam ne tey du ñuy jullit wala ñi nga xam ne tey jii yàlla dogal na téye kurus gu metti jàppandiwul mooy santé bi amuñ ko wala lu ni mel dama lay jox lu yomb waaw wutal ma xobu laurier waaw lu yomb la sax 19 xobu laurier nga may wutal xobu ngun moom nga may wutal 14 nga daal di jël xorom bu mokk nga boole loolu nga baxal ko ba mu bax nga daal di jël lem boo amee original baax na boo amee lem boo am baax na nga boole loolu nga bàyyi ba guddi àjjuma nga mélange wam jaxasoo nga sangoo ndax guddi àjjuma moom lem da ci barke nga sangoo bu fekkee loolu nag jàppandiwul wutal ma benn paquet warga nga baxalal ma ko ba mu bax nga segg warga bi teg ne wutal ma sungufu santang nga def ko ci saafara ci nga sangu ci nga jëlaat xobu warga yi nga boole ko santang bi suuroo ko nga ubbeeku loolu gaaw na ci loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo kon ñëpp mën nañ koo jëfandikoo bu fekkee nag da ngaa mën a am timin ngoo xam da ngaa fekk mu sax mooy béréwén gel boo fekk da ngaa fekk mu sax nga wut 7 bekk suukar nga ñëw ba ci béréwén gel gi boo amoon nag meew bëy yaa mën ñëpp nga ñëw ba ci béréwén gel boo ko amul utal coton boo ko amul nag jëla 7 bekk yi kese dégg nga ñëw ba ci béréwén gel gi ne ko naam léegi nga tagg garab gi waaw béréwél ngeen yow mii ñuy woowee timin xam ne mën nga ubbi lool gaaw nga ci yàlla nag def na ci yow barke lool man diw doomu diw damaa bëgg ubbeeku gaaw damaa bëgg nga ubbi ma na ngay ubbee nii waaw ci barke gi la yàlla defal xëpp ma ko na mu ubbi waaw damaa bëgg nangam su nekkee xaalis nga bëgg nga ne 500000 laa bëgg balaa semaine bee jeex wala balaa 5 jours wala balaa nangam nga tagg garab gi jay ko tagg ko ba sa xol sedd nga daal di koy sànni bekk ne ko lii maa la ko jotoo daal di ko koy sànni ne bicceet garab gi buddi ko waaw bàyyi ca pax ma nga xam ni fa la garab gi nekkoon nga suul ko su ko defee nga jël garab gi yóbbu sa kër baxal ba mu bax jël loole nga sangoo ko nga xool yow kay sangool nga xool
sangul 7 jours rek nga xool say mbir dana dox boo amee nag parfum misk def ko ci béréwét ngeen dafa bëgg misk kaaba nag laa la wax mooy bu ñuul bi nga boole kook moom di ko sangoo nga xool da nga ubbeeku gu gaaw bu fekkee nag ki nga xam ne moom génn daf koy jafe wala dafa nekk ba bitim réew ñoom nag ndeysaan dégg naa limon ak fafa bëri te bu ñu jàmbat wutal ma xobu limon soo ko amee waaw jëlal xob bu nekk bu fekkee ku mën a bind la ne ci bind wayan solkallaahu nasan azizan 7 xob mu baxal loolu mu sangoo ko benn jotaay su ko sangoo mu taxaw ba xaw fenn di mu sol yére mu xool day ànd ak xolam mu xool ba xam dina ubbeekum déet bu fekkee koo xam ne dafa tëju waaye place ba mu nekk dafa tëju waaw dafay ut limon waaye du ut na xob ya doom ba lay ut mu boolee ko xorom baxal loolu ba mu bax mu jël limon bi teg ko ci place bi limon boobu noonu du ko dagg du ko kii da koy teg noonu ci place bi jël xorom bi jël ndox mi mu sangoo ko jël xorom def ko ci yokkaat ci ndox mi wis ko ci place bi mu xool place ba dana ubbeeku yi nga xam ne mooy tax a umu ci place dana deñ yii moom képp ku ko jëfandikoo di nga gis lu la yéem lool ci wàllum ubbeeku ci place bu fekkee koo xam ne nag lii problème mooy dafa tëju waaye nag tëju gi mu tëju nag mooy moom moo laal dara mu tëj ko demal wutal ma sungufu fuuf waaw moom lay ut mu jël sungufu fuuf bi boolee ko xorom bu dijj mu mélange ko ba mu jaxasoo mu door di ko def ndox bu koy defar nag nay fexe mu fuur lu mu gën a fuur mu gën a ubbeeku mu ci sangu juróom-ñaari fan kay mu xool kooku kay dana ne lii lu mu ak Sëñ Tuubaa lii même bu la turu yàlla tëjee da nga ubbeeku waaw ak nu mu la mën a tëjee nag da nga ubbeeku na ko yàlla na ci yàlla def barke amiin xobu siddéem waaw moom la mag ñi daan ibbee nit xobu siddéem gis nga 111 xobu siddéem fii ji di xaar 111 sangoo ko bésu dimanche nga xool dootoo ko bàyyi waaw dootoo ko bàyyi de dootoo ko bàyyi loolu kay boo ko sangoo bésu dimanche fexe koo sangoo 7 fois ci bés bi nga xool waaw nga xool ba xam mbir yi dina dox wala nga bind bésu dimanche nga bind alhamdulilahi rabbil alamin bésu dimanche nga koy bind yaa ngi ko ci bind 111 nga wut xasu siddéem nga boolee ko moom baxal ba mu bax nga sangoo ko ci bésu dimanche nga xool seen mbir dana dox ba mu jaaxal li tax faatiya gaaw ubbi code boobu jar na di wax faatiya li tax mu gaaw ubbi faatiya 7 aaya la te yàlla li muy bind li ci ëpp 7 la ci defal waaw moo tax faatiya moom mu efficace nit ñi dañ koy jéggi dem fekkee jël lekkee jël mais faatiya rek doy na faatiya rek doy na ndax dafa gaaw ci ubbi dafa gaaw ci yëkkati nit bu ko suñu borom mën loo nit na koy def gis nga faatiya asamaan ñaata la ci yàlla bind 7 suuf ñaata la ci yàlla bind 7 waaw léegi bési ñaata la 7 jours waaw léegi boo dee sénégalais 75 moo fi am ak lan 77 ak 76 waaw yow léegi boo fi bàyyee 7 foo jëm xam nga dina ma jaaxal waaw kon nag léegi boo jëlee faatiya 7 aaya aaya bu ne yàlla nañu yàlla dafa sutu dugalal ma ci wajjaxaltu lawoo maalan moom duudan man xam naa ci góor boo xam ne man duut la yem waa ki Sëñ Tuubaa gis nga lii boo ko jëlee wutal ma lem gu bees teq nga def ko ci saafara si dégg nga balaa nga cee sangoo nag li gënoon mooy nga naan ci ba sa biir fees baxal ko ba mu bax bés boo ko bind baax baxal ko ba mu bax nga naan ci ba sa biir fees nga jël loolu nga sangoo ko nga xool ba xam doo yor xaalis da nga yor ak lu mën a xew yàlla na yàlla barkeel amiin amiin def si tawféex a xewal bu fekkee nag ñi nga xam ne dañoo bëgg moom lu sérieux dagg leen seen jotaay ak seeni yitte ngeen ñëw boo leen ñëwee am nañ fi nomba gu ñuy woowee Abdourahman ibnu Awf moom mooy nomba ubbeeku gi bu yaram bi setee bañ setal ko niñ ko bëggee jox la nomba gi nga takk ku mu neex nga am ku mu naqari nga am say mbir dana dox saa su ne te nomba gi li koy toj bari na waaye di leen wattandiku ndax nomba gi takk ko di ko sëy bëgg ko gis nga gàllaaj ubbeeku ñoo bañ sobe dégg nga bu fekkee ki nga xam ne nag du jullit nombaam dafa am différence moom nombaam day ànd ak ay xobu pifton muy pofton day ànd ak moom dégg nga waaw moo tax kooku dafay am différence daf koy wax man bu joxee tur bi rek bu ma gisee tur bi rek daane ko yow doo jullit
xool nomba gi nuñ ko koy liggéeyalee dégg nga moom day ànd ak xobu poftan mooy tax loolu du ci compter te du yàq ci ay mbiram dara dégg nga waaye nag bu nekkee ku dul julli nag na éviter di lekk yàpp mbaam lu bari di takk nomba gi di lekk wala bu koy lekk na tekki nomba gi dana baax si moom loolu dégg nga waaw jamono ji muy jaxasoo ak moom même bu nekkoon muy kii sa jëfande ko sànkara sax yàpp mbaam da ci dul gën dégg nga ndax dafa am yeneen yu ñu koy booleeg te loolu yàpp mbaam daf koy toj dégg nga yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak moom nomba gi ñi ma ko jox waaw takk nomba gi du sëy bi moo koy yàq waaye jigéen toog sa kaw moo koy yàq dëgg la waaw loolu nañ ko éviter léeg-léeg nit ki bëreel jigéen takk nomba jigéen ji toog si kawam fekk nomba ga toñ loolu na ko nit ñi di bàyyi xel dégg nga jërëjëf mucc ak mos waaw léeg-léeg nga gis jigéen jo setul sax toog sa kaw koo xam ne takk na ko ma ngi yàq nombaam jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ Aliou Niang vidéo bi am na solo lool mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo tey sëñ bi lii la leen indiloon ci wàllu ubbeeku xanaa di leen jox dig daje si beneen émission di leen fàttali numéro yi ngeen xam ne mu ngeen see jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67